képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mel ne dañoo ñëw fii tey ci kër sëñ Ahmadul Maxtaar xalifa Daara Xuddoos di def ab siyaar famille Ndiobène bépp ànd góor ak jigéen mag ak ndaw comme leen ko daan defee chaque année rek saabu buñ ci tolloo ci année bi ñu ñëw fekk fii Cheikh Ahmadul Maxtaar moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw def ko ab siyaar bu am solo boo xam ne ñun waa Ndiobène chaque année dañ koy programme ñëw fii fekk ko ci këram bu tedd gi mu duyaatul ñu ndab li ñu tàmbali jaajuwaat ndax Sëñ Ahmadou Mokhtar ñëpp ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ndax gis nañu jàppale gëm ñu jàppale ak taxawu gëm ñu taxawu ak it nim ñu def nawloo ñu muy koo xam ne wax dëgg yàlla day kenn ci ñun. loolu nag moo waral ñun ñu ñëw fii di ko def benn siyaar boo xam ne dañuy ñëw feddlu wëllëre feddlu xam-xam feddlu tànk yi nga xam ne Sëñ Ahmadou Mokhtar am na ko ci ñun ci ak njàppandal ci lépp rek moo waral ñu ñëw fii ànd fekk suñ mag yi suñ baay yëpp ku ci mel ne sëñ Abdou Diop sëñ Lamine sëñ Moustapha Diop moom Baye Cheikh Diop ànd ak suñu xalifa it fekk fi suñu xalifa muy sëñ Abdou Salam Diop moo jàndam mooy suñu xalifa moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér ànd ak mbokk yi yëpp ji góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ñëw fii fekk fi Sëñ Ahmadou Mokhtar di ko siyaar kon loolu it ñu ngi koy xaar ci kanam nga gis xaar siyaar bi Sëñ Ahmadou Mokhtar ñaanal ñu dabbiwaan ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Touba nag siyaar bi suñ borom def muy siyaar boo xam ne la Sëñ Touba waxoon ci sarsara rek muy ina lisina ila sarsara xasadoo siyaar di faaraxo daaran aw sara yàlla na nekk suñu siyaar bi barkeb Sëñ Touba. Sëriñ Ahmadou Mokhtar ñu ngi jël nuyoo bi gën a sell gën a yiw jóge ci mbokki Jóob waa Kokki laa mën a wax lépp ak sëtti mooy xuj kumba mi nga xamante ne Baye nijaay Cheikh Mokhtar mii mooy ki ko jiite jël nuyoo bi gën a sell siyaare bi gën a sell di ko jëmle ci yow di wax ne ndaje mii dey ci ñaari anam rek la muy ndaje muy ak taalibe ak mbokk ak taalibe ndax ñun ñëpp xam nañ ne yaay suñ kilifa ci Serigne Touba ak foofu waaye man di féete yow yaay kilifaam ci wàllu Serigne Touba ñuy feddal sunu taalibe nag bu wér di wax ne li muy neex jaay na lépp ngir taalibe gi di la ñaan nga nangulu sunu taalibe nangulu sunu jaayante ziar bii nga def ko ci ziar yi gën a tedd ndax yaakaar nañ ko ci lool yaakaar naa danañ ko ci am. beneen wàll bi te sa muy mbokk gi mbokk la koo xamante ne yow day Mbàkke ku ko xam nga ku ko dundal nga ndax jamono bu ne yaa ngi nemmeeku waa Ndiobène lu man di xew nga nemmeeku leen sa baat du fa jóg sa loxo du fa jóg lu man di xew rek fàttaliku leen loolu muy mbégte mu am lool am ci itam loo xamante ne wax dëgg yàlla yombul fu bare ndax gis na ne lu man di xew rek sa teraanga moom fekk na leen fa nam leen fa war a fekkee loolu nag muy seen mbégte lool di seenub sag itam ndax yaay Cheikh Mouhamadou Moustapha wala bëttikuwaat di feddali mbokk gi loolu mbégte ak sag mënut a romb loolu kon nag ñu ngi la ci sant bu baax a baax di la ñaanal sunu borom nga yàgg fi lool te ànd ko wér yàgg nekk Cheikh Moustapha ndax ñoom ñëpp day loolu rek lan lay ñaanal ndax am nañ fierté ci yow am nañ mbégte am nañ wax dëgg yàlla ab sag ci yow ndax liñ lay dégg lépp ci yoonu murit fi nga ci nekk képp ku la tudd ngi ne mbokkum Sëñ Ahmadou Mokhtar la loolu ab sag mënu ko romb ab sag it mënu koo weesu wax ji nag du mën a gudd noonu dañuy tàmbali rek indi ziar bi kaamil bi mi ngi nii moom la ñuy tàmbali nii di la ko ziare di fas yéene itam jox Baye Lamine dana ci am ay kàddu yum ci dugal bu ko defee Baye Cheikh Mokhtar mi nga xamante ne mooy kilifa njaboot gi yii di sa njaboot waaye mu mag ci sëtti moo ko jëkkumba yëpp mi ngi nii jël kàddoom jox ko Nija Abdou Imam mu di war ko jot leel
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare waaye nag sëriñ Cheikh Ndiaye bi li mu wax rek doy na sëkk waru si dolli dara. xam naa ne dafa am bayit loo xam ne sëriñ Tuubaa dafa ko def te Cheikh Ahmadul Muxtaar def ci loo xam ne gisuma kenn ko def. sëriñ Tuubaa dane ayaa xaadimal muxtaari laa tan sa saxabahu fa man yansahum fal mathum mat un mu xattahu. nee na ku tagg yonante bàyyi saaba yi day sa woy lu dëng la ku dem bàyyi say bokk yi saw doxin du rafet. kon nag Cheikh Ahmadou Mokhtar foofu lañu bëgg a tàmbali bayit yi ni mu def ak i bokkam. ayaa xaadimal muxtaari laa tan sa saxabahu. sëriñ Ahmadul Mokhtar sa maam wax ji rëy na lool rëy na moom. danga xam sa maam la mu wax ba noppi nga xam jëfe ku tagg yonen bii fàtte saabaam ya jum na moom. li lee tax nga jël say mbokk wuuf leen ku sant Jóob sigil nga ko jox ko cër ba yàlla na cër ba moom. teraanga ji ngay def nag ci màggal gu njëkk gii defaat ko ci màggal gee ci njàndam lu rëy la moom. sëriñ Maama Samba Gàdd Jóob ñëpp sant nañ ba def nañu aw say jox la yeewu ci génn buum. sa doomi nijaay yii jaadu woon na ñu jox la tey ku ne mbubb ñi ngi nii yoori dox ku nekk ni xiim ñoom ñëpp dañu war a indaale mbubb dañu ko war a indaale mbubb jox ko sëñ Cheikh Ndiaye bi ngeen jox ko. sa doomi nijaay yi jaadu woon nañu jox la tey ku ne mbubb ñi ngi nii yoori dox ku ne ngeen ni xiim. dañoo wax ni jaay nañ càng googee de dooni jaam nga doon sang ngir yow jox nga njóobeen lu wooma woom. nee na li tax ñu def loolu sëñ Samba Minta nee na sëñ Tuubaa dafa ko waxoon ni ko daa mu ku mu doon yor ba metti mu dem nag ni man daal damaa yaakaar diw moom war a yor waaye ndeke maa ko yor. mu dem ci sëñ Moussa Alima mu ne ko sëñ Tuubaa comme yor benn fan koo gisati ko ne yaa ko yor waaye sëñ Samba kenn dutu la yorati. sëñ Ahmadou Mokhtar mii noonu la def ñoo tam càng gi ñu yoroon ñoom ñii ñëpp doon sang yi ñoom ñooy jaam yi yow nga doon sang ñun ñi di seen nijaay seen i baay yi di nijaay yi jaay na nijaay gi doon ay jarbaat. moo tax sa doomi nijaay yi jaadu woon nañ jox la tey ku ne mbubb ñu ngi nii yori dox ku nekk ni xiim. dañoo wax ne jaay nañ càng googee di dooni jaam nga doon sang ngir yow jox nga njóobeen lu wooma woom. tey seeni baay yi say nijaay nangu nañ bu wér ba jaay nañ nijaay gii dooni jarbaat di dami woom. amul kenn ku tàbbal nag ci njàndam teraanga yii nga tàbbal ci njàndam waaye buur yàlla nag du juum. sa mbokk yu njóobeen bokk nga ak ñoom teraanga yii nag yi million ay yooni yoon lii nga def ci ñoom. bu ñuy fay ña fonk bokk foog naa ni cër bu rëy nga fay am ku fii sam mbokk jox nga ko war ma moom. la Cheikh Moustapha doon yéene ci bokk jëf nga ko la Cheikh Moustapha doon yéene ci bokk jëf nga ko te bis buñ dajee bis penci doo rus ëllëg fa moom. na soo fan tegal téeméeri at yuy dalee ci tey yu ànd ak wér ak wérle lu buur si yàlla sañ la moom. te loo jëf ci aw yiw ren déwén yàlla na ful ko moom te yàlla na la buur teg nag ca kaw noonu yëpp loom. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bëggoon a indi ci silsila bi nga xam ne ku tedd ki suñu borom baaxe nañu ko mu bokk ci suñu askan. ba pare nag mu bokk ci ba pare tamit muy suñu sag fu nekk ñu di ko sagoo macha allah Mbàkke ñoo ngi koy ñaanal suñu borom gën a guddal fan wi te wéral cër yi mu yàgg fi lool barke borom Touba. silsila bi nag dañ ne Serigne Ahmadou Makhtar Mbàkke doomi soxna Sooda Diop mooy waajuram soxna Sooda Diop soxna Xari Masamba Diop Serigne Masamba Gàdd Ndaak Diop Serigne Masamba Gàdd Ndaak Diop soxna Ndaak Diop Serigne Kokki Njaga Issa Dieye Diop Serigne Modou Faxuja Diop Serigne Makhtar Ndumbe Diop Serigne Samba Ayib Diop. ba tey tamit Serigne Ahmadou Makhtar Mbàkke doomi Serigne Mouhamadou Moustapha Serigne Mouhamadou Moustapha doomi soxna Aminata Lo doomi soxna Xari Maam Diop doomi Serigne Kokki Njaga Issa Dieye Diop Serigne Kokki Njaga Issa Dieye Diop doomi Serigne Modou Faxuja Diop doomi Serigne Makhtar Ndumbe Diop Serigne Makhtar Ndumbe Diop doomi Serigne Samba Hayib Diop. nga xam ne foofu ñaari maamam yi ñoo bokk lépp. ñu ñëwaat fii ba tey ñu ne Serigne Ahmadou Makhtar Mbàkke doomi soxna Sooda Diop doomi soxna Xari Masamba Diop
soxna Xari Masamba Diop doomi Serigne Masamba Gàdd Ndaak Diop Serigne Masamba Gàdd Ndaak Diop di doomi Serigne Kokki Mor Xuja Kumba Diop Serigne Kokki Mor Xuja Kumba Diop di doomi Serigne Masamba Anta Ceebu Diop Serigne Masamba Anta Ceebu Diop di doomi Serigne Madoun Penda Buye Diop Serigne Madoun Penda Buye Diop di doomi Serigne Maxtaar Ndumbe Diop Serigne Maxtaar Ndumbe Diop di doomi Serigne Samba Hayib Diop ba tey tamit boo nee Serigne Ahmadou Maxtaar Mbàkke ne soxna Sooda Diop doomi Serigne Madou Amina Xumma Serigne Madou Amina Xumma doomi Serigne Maxtaar Fatim Julde Serigne Maxtaar Fatim Julde doomi Mama Kodde Penda Bindiw Penda Bindiw Diop di doomi Serigne Samba Hayib Diop kon yaakaar naa ne Serigne bi jotaay bii moom yaakaar naa ne moo fi gën a bokk ci kokki sax kon ñun ñi nga xam ne ñoo ko siyaar kon bokk ñoo ngi feddali mbokk googu di wan ne ab siyaar di yeesal suñu taalibe ak doxu mbokk Mbàkke tey moo ñu indi di ñaan nga nangul ñu ko bu baax a baax. noo ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw bu ñu siyaaree sëñ bi te ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ko wér kaddu yi nag xam naa ne du mën a gudd ndax ñi jiitu woon moom li ñu waxoon doy na sëkk waaye sunu kilifa gii di Cheikh Makhtar Diop nga xam ne nañ ko waa kër moom rek Diop kumba fi ne moo ci mag moo nu jiite nii noonu waaye dafa wax ne wax ji du ko yombul man miit nag ni mu ko jafee neen la ma jafee dafa mutta baril li ci ne daal mooy ay waxi soññee rek la wax ginnaaw doona moom kilifa goo xam ne nan ku ne bëgg nga ko ci sa kilifa jàpp nu nam na war a jàppe te nun bay boo ne defale gun ko dara dafa bëgg nu gën a góorgóorlu gën a takku te xam ne kilifa kat bu fekkee moom moo lay yóotu yow it war ngaa nangu xëccu jëm ci moom te moom ku ne nii ngeen ko waxee rek moo am ku ne xam na ne moom toppatoo na waa Njoobeen toppatoo goo xam ne du leen fàtte mukk lu xew mu yónnee fa te it boo dikkee mën koo gis boo dikkee mu teral la may lab sak te it doo rus mukk ne kii mooy sama kilifa loolu mooy kilifa kon nag nun ñii nga xam ne nooy njabootu Mamar Xujja gépp léegi nanu fasu te gën a am pëstéef te gën a seet nun koy toppe ak nun koy jàppe loolu daal la Cheikh Matar waxoon tey ne mooy it sëñ bi it mu ñaanal no gone yi tekki gone yi nañ jub te juboo te tekki waaw loolu la ñaanal bu baax a baax ñi ci amuti soxna am ko ñi war a ñaareel ndax yëf yi yàgg na lool am na ñoo xam ne amuñu ñoo am soxla dañoo toog rek ni cell mel ne dañoo wërta am soxna ñeen am ci ñoo xam ne bañ tekkee soxna ak léegi leen man ñaar fukki at mënuñoo fexe ba ñaareel nañ góorgóorlu nag ñaanal sëñ bi ñaanal nu ca loolu nu am ca wala te ñaanal nu nag noonu ñëpp ñu am xéewal ak jàmm ak sutura ak teraanga ba liñ yéene ci moom lépp nu àggale ko asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ku baax nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi. mbokk yi fi daje. yéen mbokk yi fi daje. maa ngi leen di nuyu lu gën a bari. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu lu gën a bari. daje nañ fi nëgëni daaw yaakaar naa. mu ne daje nañ fi nëgëni daaw. daje bi daa mel ne ren sax la gën a xumb. mu ne daa mel ne daje bi ren ji sax la gën a xumb ci daaw. wane ne kon daje bi ñëpp sawar nañ ci. mu ne wane ne loolu daje bi ñëpp sawar nañ ci. ma ngi ñaan ñu daje ko ay yoon. mi ngi ñaan ñu daje ko ay yoon. min Mbakke. te seytaane bañ a dox ci diggante bokk yi. nee te seytaane bañ a dox ci diggante bokk yi. àndandoo bi gën a dëgër. teewaay bii ngeen teew. teewaay bii nu teew. tegtal na yéen a ngi doxal bokk gi. tegtal na ñoo ngi doxal bokk gi. di dox sama diggante ak yéen. mbokk gi dox digganteem ak nun. ñu ngi wane ne it ne yéen a ngi doxal taalibe gi. wane ne itam ñoo ngi doxal taalibe gi. lu am solo la. te loolu nag lu am solo la. ñu wane ne téye ngeen ko ñu dañ koy doxal. wane na ne téye nañ ko ñoo ngi koy doxal. yàlla jëm kanam te gën a dëgër. mu ne yàlla na jëm kanam te gën a dëgër. amiin Mbakke. seytaane bañ ko yàq. te seytaane bañ ci am yoon bañ ko yàq. ñaanal leen rek. sëriñ bi nee na mi ngi ñu ñaanal. ngeen yàgg koo def. ñu yàgg koo def. te yàlla defal ñu ay xéewal. te sunu borom defal ñu ay xéewal. ak wér-gi-yaram. ak wér-gi-yaram. ak yiw.
ak yiw amiin Mbakke. ñaan daje bi ngeen daje si ngërëmul Sëriñ Touba. nee na ñu ñaan daje bii ñu daje ci ngërëmul Serigne Touba amiin Mbakke. daje ngir yàlla ak bokk ak taalibe. ndax ndajeem ngir yàlla ak bokk ak taalibe. ndax ngeen def ko. moo tax ñu def ko. kon nag ñu ngi yaakaar ne yàlla dana leen ci fay. yool bu ëpp seen jort. mu ne yaakaar naa sunu borom danañ fay yool bu ëpp sunu njortu amiin Mbakke. ba beneen yoon rek asalaamaaleykum. nee na ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan jërëjëf Mbakke. daal di leen ñëpp. Mbakke dégg na lool. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.